salaamaaleykum suñu mbokk ak xarit yi ñuy seetaan ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di kontaan ci dajewaat ak yéen ci seen canal YouTube Gueye Studio waa ñu ngi leen di béggee di kontaan ci yéen bu baax a baax waa ñu fas yéenee ñëw tey defal leen benn vidéo waa vidéo tey bi nag dafa jëm ci li nga xam ni mooy nan ngay télécharger GB WhatsApp wala nan nga koy defee mise à jour parce que bari na ñoo xamante ni diggante ñaari fan yi nii ñu bari dañ ma contacter di ma wax ni dañu bëgg a télécharger GB WhatsApp parce que version bi doon daw dafa jeex ci fan yi ku mu fekk nag doo nekkoo woon di def ay mise à jour léegi da nga koy ñàkk da ngay xëy rek bëgg a connecté fekk sa WhatsApp am problème léegi nag xam naa ñëpp suñu leen bëggee topp ku si nekk ñu won la nan nga koy kii day xaw a jël temps te waa ak jot gu manqué yi xam naa moo tax sax ñu gëj a dugal vidéo ñoo ngi leen si jégalu bu baax a baax léegi nag ma ne naa obligé defar benn vidéo comme ça ku am problème mu def mise à jour rek boo ko seetaanee di ko comprendre defoon naa ci ay vidéo mais nag xam naa waa naa ko defaat nii rek mu gën a kii léegi ni mu gën a yombee noonu laa leen koy defalee léegi li ngay def c'est très simple sa WhatsApp dafa jeex vidéo bii ngay seetaan ci description bi ngay dem comprendre nga léegi nga cliquer lien bi fi nekk premier lien bi ngay njëkk a jot boo ko cliquer rek automatiquement day tijjeeku nga télécharger ko du am benn jafe-jafe. léegi ñu baree bari nag su fekkee da nga leen a wax pour ñu cliquer ci description bi dañ dul xam lan mooy description comprendre nga mais su fekkente ni da ngaa bëgg dem ci description vidéo bi li ngay def mooy ñu dugg YouTube ñu won leen comme bu ñu nekkee YouTube par exemple léegi par exemple ñuy seetaan vidéo bi comprendre nga léegi vidéo bi su fekkee yaa ngi jàkkaarloo moom di ko seetaan ni ñu cliquer léegi ñun la da ngay dem ci description bi gis nga fii ma teg souris bi lii mel ni flèche bu ndaw bi fii ngay cliquer bu fekkee da ngaa bëgg a dem ci description bi. ma leen di fàttali ni yéen a ngi ci seen canal. waaw ñu pause ko parce que day xaw a foofu léegi gis nga buñ la waxee lien bi mi ngi ci description bi yaa ngi seetaan vidéo bi ñun la lien mi ngi ci suuf description bii nii fii ngay cliquer gis nga su ma ko cliquer automatiquement description bi tijjeeku na lii mooy description information yii ñu def fii léegi lien bi moo nekk nii gis nga boo cliquer rek automatiquement ma cliquer nga gis day tijjeeku dugal ma ci site bi nga xam ne fi laa ko war a télécharger gis nga automatiquement dugal na ma ci site bi léegi yow soo bësee nii bu fekkee réseau sa connexion xaw na yeex tuuti mën na xaw a jël temps mais bul bës taxawal tuuti rek gis nga boo taxawee tuuti rek lii day ñëw fii ngay bës fii gis nga télécharger boo ko bësee jeex na yaa ngi télécharger comprendre nga léegi su fekkente ni da nga ko télécharger ba mu dugg su fekkee da nga ko bëgg a gis am nga ay options yu bari mën nga cliquer fii ci nga défiler sa barre de notification gis ni dugg na mais tamit mën nga génnaat nga dem nga dugg mes fichiers comme ça fii nii soo duggee gis nga fii mes fichiers nga dugg su fekkee télécharger na ba pare gis nga fii ñu def téléchargement nga cliquer ko xam nga li may télécharger instant bii nii egseegul mais su fekkoonte ni egsi na fii laa koy fekk mais fii gis nga yeneen affaire yu ma téléchargé woon ñoo fi nekk mais su fekkoon dugg na rek di nga ko fekk fii comprendre nga léegi nag soo ko téléchargé ba pare nga fekk ko fii nga installé ko léegi nag soo ko installé ba pare dama lay wax nga ñëwaat nga supprimer fichier bi sinon su fekkente ni da nga ko fi bàyyi mu fi dajaloo ëllëg mën nga téléchargé beneen version bu bees nga jaawale ñëw daal di installé version bu njëkk ba comprendre nga léegi kon boo ko téléchargé mën ko fekk foofu nga installé ko du am benn jafe-jafe kon vidéo bi fii la ñu koy yemale di kontaan bu baax ci yéen di leen jox rendez-vous balaa yàgg ci beneen vidéo su fekkente ni vidéo bi jàppale na la ba nga mën a def mise à jour sa GB WhatsApp li ngay def mooy da ngay aimer vidéo bi bu fekkee am nga keneen koo yéene moom tamit mu faj jafe-jafeem comme yow nga partager ko lien bi mu ñëw ci canal bi mën a def comme ni nga def léegi dañ leen di jox rendez-vous balaa yàgg su fekkente ni abonné go da ngay abonné parce que canal bi yu mel nii rek nga fiy gis bul fàtte nga activer cloche de notification bu ko defee beneen vidéo bu dugg YouTube mën la ko envoyer lépp lu siy njariñ kenn bañ la si jiitu jàmm ak jàmm ba beneen yi